impact noo jàngatee mbir moom. waaw ñoo ngi lay jaajëfalaat Cheikh Yérim nag def na sorti loolu seetaan naa ko en direct. seetaan nga ko. waaw parce que Yérim moom dafa bokk ci nit ñi nga xam ne moom man dama leen di topp bu baax tànk par tànk. da nga koy siiw bu baax. waaw di mu bari nag lu ma jàngal ci politique ak ci àdduna sax nag. parce que waaw ak lu la waay mën a wax. Yérim moom borom xam-xam bu mag la. te borom gis-gis yu xóot la. loolu moom yaakaar naa mooy lëg mën naa daw. loolu moom moog Yérim ñoo nekk. am na xam-xam Yérim bu mag a mag a mag man damaa bokk ci ñi nga xam ne sax damaa gëm ne moom dafa war a dakkal carrière journalisme moom te liggéeyal nag réew mi moo xam day ànd ak président bi di ko xelal. ne Yérim Seck. waaw bopp bi maanaam gis nga Yérim Seck. waaw xel mi dafa rëy macha allah kaar. ba noppi li xel mi rëy mu am kaddu làmmiñ bu mën a leeral li muy xalaat loolu dafa jafe ci nit. am na ñu am xalaat gis nga Doudou Ndoye ak Yérim Seck. nit ñi ëpp xam-xam ci Sénégal te dàq wax ak société bi. ci lañ bokk. waaye léegi nag bu loolu lépp jàllee ginnaaw bu ñu xamee loolu ba noppi tamit. mais mu nekk nit koo xam ne nag ñi xam-xam bi toll. ci wàllu politique wala ci àddunaam man damay seetlu moom jël position moom bokkul ci ay affaire am. bokkul ci mbiram. waaw du jël position. du jël position waaw même bu bëggee ñëw ne la lii ab butéel la du ñëw directement ne la butéel la. day ñëw di wax ci téléphone bi ba fexe ba waxaale na la butéel bi butéel la. man gis naa ne buy xeex ak nit noonu la koy xeexee. buy jàppale nit noonu la koy jàppalee. parce que man damaa gëm ne ci ñu bëgg Macky Sall ci la bokk te di ko jàppale. mais waaw ci façon man loolu laa gëm. ci te nit moom boo ko dégloo lu yàgg rek. parce que da ci olof day wax ko wax feeñ. boo ko dégloo da ngay dem ba xam ne kii. maanaam li ñuy wax balaaxa ci arab boo ko jàngee nit ki li mu waxaale. te waxu ko. waaw ngay gën a dégg sax lim lay wax maanaam biiwu wax ji. njariñ solay wax ji. solay wax ji. waaw moom loolu moo am solo ci wax bi. parce que Yérim. waaw dañ koy njëkk a jël ci bi Adji Sarr ak Sonko jotee. waaw dafa effacé wu ñëwul. benn yoon. man dama ko yàgg xaar ba xam lan la ci xalaat. mais bi mu ñëwee. moom moo théorisé woon météo politique. mooy moo ñëw nañu Idrissa Seck de gis nañ ne boo moytul dina gisee ak Macky Sall nangam ak nangam maanaam météo politique mooy li nga xam ne gisoo ko. waaye nga à peu près ko ba mën cee xam. mais bi mu ñëwee nga déglu ko daf ne Adji Sarr ak Sonko liñ seqoon. ku dul yàlla mënoo cee xam dara. xam nga loolu boo ko defee. waaw loo bëgg a wax mooy Adji Sarr 50% mën naa wax dëgg. te moom xam naa ne man Yérim gën naa muus loolu. maanaam Yérim ëpp na foofu mu waxee. cela veut dire que. jox na ko 50 foofu. dafa jàppale Adji Sarr kon ci biir wax boo ko dégloo. parce que xam doful déglu na Adji Sarr te xam bopp la. waaw xam na ne kii. lii muy wax war na cee mën a jànge lu ëpp. lu dul ku dul yàlla mënu cee wax lu leer. dëgg la waaw. am de. tappale la voilà kon loolu da ngay gis que ne moom dafa bëgg a tànc foofu Sonko téye ko foofu pour da ko bëgg a andil problème. mooy da ko bàyyee problème bi. waaw voilà. au lieu mu dimbali ko ci dara wala mu indi xalaatam xaqulaay taxala mais daf ko ñëw tànc ko naa ko ku dul yàlla daal mënu laa setal yow moom ndoxal rek. voilà nga xam ne kon gis nga li ma la bëgg a wax mooy li mu waxaale. waaw li mu wax te waxu ko. li mu wax te waxu ko. boo xoolee Sonko nag Yérim nee na ko sa wax ji dafa bari. waaw loolu la wax. noppil man nag Sonko donte Yérim Seck accepté naa ne borom xam-xam la. kuñ war di déglu la. waaw ku mën a jariñ réew mi la mais Sonko personnellement xalaatu Yérim. waaw su ma doon Sonko moom bu ma Yérim ne toogal. damay taxaw bu ne maa taxawal damay toog bu ne maa noppil rek damay wax bu ne maa waxal ma noppi. man ak commission bi. waaw li ngay wax doon waaw man li ngay wax man bu ma doon Sonko moom man noonu laay gisee Yérim. parce que Sonko dafa am benn problème mooy. lu tax loolu waaw. ñi mu maaseel ci at daanaka wala ñu bokk duggandoo ci université bi génn seen génération bi nga xam ne ñoo ànd université ak nii. waaw nii mbir mi tëddee. waaw ci Sonko dëgg neexu leen. neexu leen waaw am na ci ñu nga xam ne. waaw bett na leen xamaguñ nan lañ ko war a recevoir. ñeneen ñi ci des ay lépp la leen di nuru mooy xëy na lii man maa imaginé ne nit ñi nii la affaire bi demee waaye demeewu ni. ñenn ñi xam nañ ne noonu la demee mais dañu zalu. waaw voilà. muy boo xoolee. ku mel ne Ndella Madior ku mel ne ba ci Cheikh Yérim ñu bëree bëri ñoo xam ne doo mën a wax jaloux mais daal kenn ku nekk am na contexte boo koy jëlee bu dee ku mel ne Bougane nag moom. xëy na style politique lañ nuroo mook Sonko. moo tax duñ mën a defante bu baax a baax. dañoo nuroo benn style ci politique. mais ñi ci des ñu ci ëpp. affaire bi lu tax mu demee nii. te xamuñu ne
Sonko dafa am lu gaa yi bàyyi benn affaire bu gaa yi bàyyi mu ñëw jël ko. te loolu mooy li gën a li tax Idriss Seck nekkul président. mooy jël position taxaw ci sa position. maanaam jël position. ci Idrissa da doon jaaba non Idrissa day am moment boo xam ne day ànd ak Ablaye Wade. am moment bu muy contre Ablaye Wade. booy xool am na moment bu mu ànd ak Macky Sall contrat ko àndaat ak moom. ñàkk a ñemee taxaw ci position am toog fa. moo koy xañ lépp lu ñàkk ci politique. Sonko nag booy xool. bi mu nekkee ci politique ba léegi même stratégie bi mu yor mooy position bi mu yor moom dara soppiwu ko. toujours mi ngi ci position am taxaw. booy xool Barthélémy Dias. maire yi élection maire yi jàll. mënul woon sax nekk candidat. Sacré-Cœur Mermoz Soham Wardini moo ko nekkoon moo gagné. maire ba jox ko. tey jii jàpp naa ne Barth bokk na ci ñi mën a gagné maire Dakar. li ko may mooy dafa jël position taxaw. loolu daf lay may doole ci politique. mais gis nga bu fekkee da ngay ci ñing ca lël dàmbooñ naan layam taxaw fee tuuti. bàyyi fee tuuti taxawaat fee loolu dafay yàq. te ñoom boo xoolee Yérim ñoom. genre problème yooyu dañ koy am mooy duñ ragal la jël position. man lii laa gëm point taxaw ci du ko def. day ñëw ne journaliste la. mais soo ko dégloo. buy analyser day mel ne luy xeex journalisme gi mu nekk. jàppale wu ma Macky Sall soo ko dégloo da ngay wóor ne kii bu maanaam li ñuy des mooy jënd carte APR. lu tax nga ne day xeex journaliste gi mu nekk. non mais boo dégloo yow mu ne journaliste yi dafa am ñu ñuy recevoir par guddi. déjà mooy mi ngi dindi confiance bi nit ñi am ci télé yi. ñëwaat ne la li amoon fii ñu tëj Walfadjri ak Sen TV jaaduwul. waaye nag télé yi tamit dañoo jeng dañuy nangam. léegi yow lan Yérim nan la mën a toogee. accepter rii bii di tàkk. Walfadjri ñëw di ko wane. ñu tëj ko. man tey bu ma tëddoon di nelaw ñu ne Médina am na problème mi ngi tàkk lu may njëkk a def daw taal télé bi. man bi ma dawee xool télé bi keroog xam nga bi Sénégal bi muy tàkk ba nit ñi dee xam nga lan la TFM tegoon. Mickey. waaw. billaahi wallaahi Mickey la teg ay 17h. Allah akbar Mickey. léegi yow nan nga mën a toogee yow nga ne da ngay informer sénégalais yi moo tax nga tijji. nit di dee ci télé bi yow nga teg Mickey léegi loolu lan mooy sa rôle. loolu du liggéey léegi alors que nga ñëw ne télé yi wane Mickey yi moom. ñoom d'accord. waaye télé yi doon wane affaire bi ñoom niñ ko wanee nangam ak nangam. et puis tëj ab télé dafa nekkul loi dafa nekkul yoon. même télé yi bu ñu nekkul woon di def yoon. lu dul yoon du ko réglé. lu dul yoon mënu ko réglé. loolu benn affaire la ci. faaw nga tegu ci li ci des mooy Sonko nag Yérim dafa bàyyi. li mu waroon a wax maanaam dem ci kiy wax. voilà maanaam dafa waroon ne. sorti Sonko bii jàll. Sonko wax na ci nangam. wax na ci nangam waruta woon a wax lii waruta woon a wax lii. erreur yi moo ko indi. mais dafa bàyyi wax ji. dem attaqué jëmmi Sonko ne Sonko stable jamono ji ñu toll. donc ma nga waat ca viol ba biñ ko giñoon kon psychologiquement am jàpp na ko. tiit na wala yooyu la bëgg a indi. daan ne waat dafa bari ay wax. yaa ngi dégg. donc Sonko moom. amul ci Sénégal lu dul nekk politicien boo xam ne daanaka loolu ci Abdoulaye Wade laa ko gisee woon te Sonko moo ko gën a ñeme. mooy ñi la topp. di la déglu nga ñemee wax ak ñoom ci bépp point. voilà ñi la topp. booy xool Sonko soo ko ne woon big bii yaa ko sàcc. balaa 1 heure de temps 2 heures de temps dina dem page Facebook am wax ak yow su ko impact bi laajee day génn jàkkaarloo leeral nit yi ne leen nangam moo am. loolu lu mu am moo ko may. Sonko amu fi alal bu kenn amul. amu fi mbokk yu kenn amul yoru fi parti bu kenn yorewul. bañ na ko ba tarixa yi sax bokk mënoon ne tarixa sàngam sax la bokkul mu koy jàppale. wala waasa sàngam a koy jàppale. lenn la am mooy kàddoom. moo doy nit ñi. ki nga xam ne nag kàddu la yor di wax. nit ñi gëm kàddu gi. soo ko nee noppil mooy da ngaa bëgg mu fay. waaw. communication bu bari moo tax. dama ne day Fatmata Seye communiquer lu bari. koo xam ne kàddoo la may li nga yor. dëgg la ku la bëgg muñ ku bëgg nga ñàkk li nga yor dana la noppil. waaw. wëddoo làmmiñ boo waaw Sonko lim am dafa wax ak nit yi. communiquer ak nit ñi la def nit ñi gëm ko déglu ko. képp ku ko bëgg lii da nga naan ko noppil bi ñu des mooy amul impact bi mu wax. waaw nee na wax ji amul impact. impact voilà bi ñu xëyee benn journée waxul. amul benn discours politique. bu gën a am impact ci internet. discours Sonko boobu. ah bon oui amul man damay topp lépp. wax naa ko fii keroog. waaw bi ci des mooy impact mënta weesu. waaw nga wax. xëy suba Macky Sall taxaw di la tontu.
waaw su amul woon impact rek Macky Sall du ci wax. dëgg la bi ci des mooy ñoom Mame Mbaye Niang ñoom Pape Gorgui ñoom ñëpp. impact tax impact bu mu am moo tax ñi daw ñoom ñëpp mënatuñoo muñ affaire bi ñu génn. bi ci des nag mooy su amul woon impact. moom du ñëw foofu ñu naan ko discours Sonko bi. impact bee tax ñu waaw dëgg la waaw moo tax ñu ne kii waaw macha allah. Cheikh Bara macha allah Cheikh Yérim da doon lappi waaye Cheikh Bara daanaka bu doon làmb ñu jàpp